tàccu leen ci seeni saal Bintu mu woyal ñu jongoma bu Papa Thione ba tey deuxième fois. Allez Bintu.
ko moom nga xam na alal dinaa la ñaan jongoma dinaa la ñaan jongoma dinaa la ñaan jongoma dinaa la ñaan xoolal jongoma ñeme tàngaayu waañ yow jongoma gis nga soo yeggee boo taajee ndab li ñu anti ne ko jongoma baby merci yow jongoma baby ni merci ay ma ni jongoma yow nekk merci na nga ñeme tàngaayu waañ yow jongoma man ni yekkal gis nga soo yeggee ba tëj daali ne ko jongoma ma sa feeling wan ma sa feeling yow ñu dem di gis jongama ma ni jongama xolal boo jàppatee bu baax bu ka bàyyi kat dañu koy bëggal ñëwal ki jaj yow yaat ma jaar yow yaat ma yëngul yaat ma kaay Digale 8 kilos 8 kilos 8 kilos 8 kilos yan ma dëggal waaye tàccu leen loolu waay jaajëf waay Bintu waaye tàccu leen lii waay waaye tàccu leen ma Bintu waay waaye Bintu wàcc